caatu Yoff a ngi nii caatu Yoff Fils de Balla a ngi nii ñu bàyyi leen ngeen wax ak waa àdduna yéen ñaar la waa àddina di déglu Fils de Balla caatu Yoff jaajëf waa kaa leen yéen ñaar Fils de Balla wuy leen ma fii ñu bàyyi leen ngeen nuyoo aca Fils de Balla bismillah waaw boobu maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla dëgg naa leen sant suñu ñaar waajur jàpp leen si aca ñëwal gaay ak dégloo ñu déglu waay ñu dem waxal ak ñoom aca Fils de Balla ñu dem waaw boobu maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla ñu sant bi ñu sant suñu ñaar waajur bu baax a baax di sant sama sëriñ sëñ Moussa Nawel bu baax di sant njabootu sëñ Moussa Nawel yëpp waaw di sant tamit sëñ Xaadim sëñ Abo sëñ Moussa it njabootu sëñ yëpp maa leen di sant bu baax a baax nuyu sant tamit waa Poroxaan bu baax a baax di sant tamit sama papa bu baax sama yaay suñu waa kër sama mag yi di sant tamit waa Géejawaay gars yi ma àndal yëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax wuy ma fii même mu nuyoo ba pare maa ngi nuyu waa école du Balla Gaye bu baax a baax si nuyu di ko teg si loxo sama papa Père Diaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax sama papa di nuyu sama papa Lat Diop bu baax a baax di woo 54 ay sey ne Géejawaay yëpp waa Géejawaay yëpp maa ngi leen di woo incha allah. aja maa lay nuyu. waaw Modou maa lay fay abo gars yi dégloo waaw maa ngi sant yàlla bu baax xam nga julli si yonent bi sant sumay ñaari waajur bu baax xam nga di nuyu waa Yoff gi ma jógee di nuyu ahlu bayt rasulullah bu baax a baax waaw gars yi kontaan waaw gars yi du ma daan si kàttanu yàlla may leen ma loolu c'est bon waaye di nuyu waa ahlu bayt rasulullah yëpp di nuyu suñu xalifa muy Mouhamadou Lamine xam nga ñu ñaan yàlla appel bi ñu passé ni bu ma nekk suñu dernier appel xam nga yàlla na ko appel ay bat xam nga di nuyu Baye Seydi transitaire bu baax a baax kontaan naa si moom trop di nuyu monsieur le maire Mamadou Gueye kontaan naa si moom trop moo wax Ayda Ndiaye soxnaam kontaan naa si ñaar trop Modou Sall doom ndey Baye Cheikh maa ngi lay bëgg bu baax a baax xam di nuyu waa Yoff bu baax xam nga di nuyu Yoff bu baax a baax damaa bëgg yéen ñaar ngeen déglu borom xam-xam yi di waxtaan ak yéen Bour Gueweul la wax sama question numéro 1 ci Fils de Balla laa ko jëmale loo koy laaj Fils de Balla dama gis ñaare buñ la mbër sa adversaire dirigé ci xeex bi indi la ay jafe-jafe te ku ne xam na ni Poutine bagarreur la sa diggante ak Lac Rose doy na comme exemple bu xeex bi takkar naa sa adversaire taxaw sa bu xeex mën a indi ay problème préparé nañ lépp buur pare nañ lépp pare nañ ko maa ngi nuyu waa Poroxaan bu baax a baax Poroxaan maa leen nuyu bu baax a baax di leen woo si combat bi bu baax a baax waa Poroxaan tontu woo question bi de xeex ak yow xeex la wax waaw ak yow loo préparé pour loolu préparé naa lépp moo lu mu pare rek pare naa ko pare naa lépp xeex bëre mooy xool bu ko si neex ñu def ko xeex bëre pare naa lépp xeex bëre xeex may ma loolu lépp pare naa ko xeex bëre xeex loolu si pare na ko waaw Modou Mbaye Fils de Balla xoolal da ngay taxaw li boo wax xale la am naa doole maa ko bu doole fuuf maa ko bu doole fuuf ñëwal bu ma ko jàpp bu jeex benn jooy la benn jooy damay nuyu zemi yi di nuyu zemi yi bu baax a baax dama ko fàtte woon gendarmerie bi maa leen nuyu bu baax di leen masawu dam taxawaay bi métti na trop xam nga maa leen di masawu bu baax di nuyu seen chef yum maa leen di masawu bu baax a baax nee na bëre xeex bëre loolu si bëgg pare naa Modou Mbaye xam nga àdduna la moo gën a bon di wax la dul def li mu wax du ko def moo man lépp lu mu wax si làmb jëfe naa ko musuma ñëw ci làmb wax loo xam ñëw ànd taxaw ma taxaw fële non non même boo may daan sax dama da ngay reen pour a dire sëñ bi làmb nga am de bu yow nga xam loolu de combat nga am te buñ talantee di nga xam ne am nga combat bu rëy buñ talantee buñ nee runkum daje barki Serigne Touba Cheikh Oumar lu may daan dama lay duma dama lay daan voilà boo mu nee sax ray dama lay duma daan boo mu nee ray ma loolu matul wax de déglu ma la pour ma rey la matul wax indaaleel peel nga indaale peel day ndaw peel mënu laa indaale boo ma daanee boo ma reyee suuf si làmb peel dafa ndaw paaka laay indaal yow fu ma jokk na mbaa yow dama laa yërëm sax yow waaw baax na waaw waaye dinaa duma naa daan loo ko yërëmee inshallah loo ko yërëmee kii ni mu mel nga ne da nga ko yërëm sëñ Diouf borom ko yërëm kii foog naa dindi lu gën a baax lii Poutine mii mais buur xam nga laay bañ buur daan ko ñu ne maa ko bu doole yaa ko ëpp doole
yaa ëpp doole Poutine. dégg nga wala foo ko teg. ma daan ko ñu ne maa ko bu doole. mu ne loolu lay bañ kii nee na da lay bañ. maa ko gën a bëre aller retour fa jeexal parewul. waaw kaay taxaw nii s'il te plaît kaay taxaw nii. taxaw fu ma neex laaj. waxal wul kii. fu ma centré laaj. wax jàmm du important l'essentiel waxoon naa la bu ma ko daanee Sénégal nangul ba maa fi daa ko bëre bii dama koy duma dama koy daan si kàttanu sunu borom incha allah. mais Thiatou Yoff sa combat ak Fils de Balla bokk na ci combat yi gën a soxla ci sa carrière. waaw te Fils de Balla mi daa jàpp ne Fils de Balla woo ko mu ñëw buur. Fils de Balla moom ba ko rek foog na ne lii muy def nii mooy signature bi nga xamante ni ngi yàq signature bi on ne peut rien c'est pas grave man ko bàyyi rek mu def li mu bëgg a def. Fils de Balla Fils de Balla ñëwoon nga taxaw nii respecté Sénégal yi di seetaan exemple bu rafet àdduna nga lay seetaan ñëw respecté gars yi. àddina ñoo leen di seetaan vous di n'importe quoi. waaw rafetul ñoo leen di déglu. Thiatou Yoff lamb de Mbour lamb la de defuñu dara lu demoon rek pour ngeen dañuy waxtaan dañuy dégloonte. Thiatou Yoff combat bi daa am fu mu toll ci sa carrière te Fils de Balla dégg nga li mu wax lépp nee na da la yërëm combat bi ak askanu lébu yëpp fan la toll ci sa carrière ak combat bi sa diggante Fils de Balla. Fadam waaw ñi ma bëreel ñi sama paase. waaw ñoo gën a métti bëree kii. dégg nga ñi ma bëreel paase laa. ñoo gën a métti bëree kii. Fils de Balla mi ñi ma bëreel ñëpp ñoo gën a métti bëree kii. bëre doomu dàngul moo gën a métti bëre Fils de Balla. kii bëree moom moo gën a yomb. ndax lan waaw parce que xam naa ay qualité te bëriwul ay fort bëriwul qualité. man mënu ma dara mënu ma dara aw ma kele aw ma Fils de kele. Balla Fils de Balla chaque jour ku mu jàpp ci làmb sa làmb ji day jeex. waaw ak ñi muy jàpp Fadam mbër nga daan nga bëri. waaw kale boo gis am na kale bu koy dindi. contre kele. waaw te yàlla dafa ñu kenn daa ko ñëw bëri Sénégal. Fils de Balla combat yi muy bëre ji yëpp ñu ne ko tey lañ la di rey tey ngay dee combat yooyu da koy réussir général bu Malika ànd ak l'exemple Goro Sock ànd ak l'exemple Modou Mbaye bii du yooyu de. bii du yooyu de bii kii foo ko jàpp benn jooy la mu jéeg. foo teg loolu. sama doole. fan nga teg na yow kii foo ko jàpp. maa ko bu doole maa nga nekk xale. foo ko teg. kii paala. kan paala. kii paala. waaw muy luy jàkkaarloog man déglu ma la. foo ko jàpp mu jéeg. yaa ma nga nekk xale jëlal foo ko jàpp mu jéeg. waaw dinaa daan si kàttanu sunu borom incha allah rabbi. ñeme ngaa xeex ak kii yow. maa ngi nuyu waa Sakal bu baax. waa Sakal duma naa daan incha allah. fi nga demoon Sakal démb sama kër ga dugg ma Sakal fi nga demoon démb. yow ñeme ngaa xeex ak kii. man xam nga Sakal sax xamu fu mu nekk. yow ñeme ngaa xeex ak Thiatou Yoff yow. Mata Sakal fu mu nekk man xaw ma ko sax. ndax Fils de Balla ñeme ngaa xeex ak Thiatou waa Yoff. Sappali mais buur. kaala yu weex yi. kii ñaari bu xeexee couleur jaune yi lu xew. kaala yu weex yi. man du ma mbër bu ñuy duma. Fils de Balla. ndax ñeme ngaa xeex ak kii. du ma mbër bu ñuy duma. du mbër bu ñuy duma. billaahi bu taxee ma duma ko. yow du yaa may duma mënu ko. billaahi bu taxee ma duma ko si kàttanu yàlla incha allah rabbi. mënoo maa duma. boo taxawee ma duma la. li amul importance de. mënu maa duma moom. li amul importance de. kii lu mu préparé yëpp xam naa ko. lan la préparé li mu waaj yëpp xam naa ko. lan la waaj. li mu waaj. li may waaj mooy duma la. li mu waaj yëpp xam naa ko. li may waaj mooy duma la wax naa la ka li may waaj mooy si laa duma la. mënoo maa duma. waaw baax na incha allah waaw. yow si laa mënoo maa duma. waaw le premier bu dëggal sa bopp rek. mënoo maa daan. dëggal sa bopp. mënoo maa daan. laa ilaaha illallaah. ay lii maa jàmm la. mais buur. Yoff am na coof. Modou Anta. Yoff am na jarañ. Modou Yoff Mbaye. am na sëdd. Yoff am na yabooy. mais est-ce que Guédiawaye am na jën. Guédiawaye yaa tout. am na jën. Guédiawaye yaa tout. Guédiawaye am na jën. Guédiawaye yaa tout. Guédiawaye am na jën. kay gerte ngay gis da ngay fecc mu nga ngom taas gin ñu dem taas aja merci dama toog sa place après dinañ ñëwaat merci